ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi tedd yi ànd ak ñun fii ci seen chaîne bi di Benno 28 mu lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 fii ci Touba Mbacké ànd ak Ndaam TV 1 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel te di leen balu àq bala ñoo dugg ci waxtaan wi ñu lay ñaan yow mbokk mi teewlu waxtaan wi nga abonné bësal cloche bi notifié bépp vidéo bu ñu dugal nga am ko tey nag ñu am mbégte ñëw siyaare si sunu kilifa di sunu sëriñ di jëmm joo xamee ni bu ngeen jàkkaarloo woon ak moom rek te tudduñu turam ñu bare bari danañ ko xam waaye bu ngeen déggan ak kàddoomatem te tudduñu aw turam jàkkaarloo wuñu ak moom ñu bare bari danañ ko xam muy fadilatu cheikh al imam Serigne Habibou Diop ibnu cheikh Mouhamadul Amin Diop ad Dagana yi Serigne Habibou Diop moom Serigne Lamine Diop Dagana di ko xamee ni Serigne Saliou Mbacké moo ko léppal ginnaaw bu ko yàlla tànnalee askan wu sell ndax kan mooy sa waajur ñu ni cheikh Mouhamad Amin Diop Dagana yaakaar naa doy na sëkk ab cër Serigne Saliou Mbacké moo ko léppal minal bidaaya ila nihaaya ba tey fii ñu ko fekk moomeeluk Serigne Saliou Mbacké la ni Serigne Saliou Mbacké mooma jëmmam ju sell ji noonu la moomee tey fii ñu ko fekk Serigne bi ñu lay nuyu di la ziara di la ñaan nga jottalul ñu nuyoo bi ak ziara bi mboolem njabootuk Serigne Saliou Mbacké gépp waaye jottalul ñu ko tem mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad Dagana yi jataay bi nekk tey li ko waral mooy jéem a laaye biir njaboot gi ci déclaration wala dénkaane yi nga xamee ni Serigne Mountakha Mbacké def na ko bu yàggul muy ñaari tomb nañ ci ñëw ci kanam waaye balaa boobu ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu tey ziyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ba yéeme may ko wér-gi-yaram bàyyi ko sagoom may ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal waajur maamam ji tedd ja te boole ñu ci ñu koy liggéeyale boole ñu ci ñu ko jàppale ci liggéey bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi nuyu noo ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu Serigne Saliou ak mu njabootu Serigne Saliou gi yëpp noo ngi nuyu sunu xarit sunu mbokk sëñ Mor Talla Fall mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom personnel bi mu ànd di liggéey ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. macha allah barakallahu fiik jërëjëf Serigne Habibou Diop al imam moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad Dagana yi Serigne bi ni ñu ko waxee tey li tax ñu jóg mooy kàddu yi bàyyikoo wala ndigal li bàyyikoo ci ku tedd ki Serigne Mountakha bu ñu ko mënee tënk mu fàttali ñu nu ñu war a nekkee ci dëkk bii di Touba muy ndigal lu mu joxe te ndigal moom sam'an wa taa'atan rek moo ci topp ñaareelu point bi itam mu wax ñu ni mu bëgg njàngale mi ak jumaa yi ak bérébu jaamukaayu yàlla yi doxee ne ci dëkk bi ñaari point yooyu rek ci la ñu bëgg a waxtaan ak yow gën cee laay biir taalibe yi waaye fi ñuy tàmbalee ku tedd ki Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul dëkk bii ñu nekk lan moo taxan sëriñ bi sos ko. bismillahi rahmaani rahim saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i asalaamaaleykum noo ngi dee di nuyoo di siyaar xam naa sëñ Mor Talla dëkk bi la taxoon borom sanc ko moom sababi saayir yi dañuy xam sababu baatin bi moom ndigalu suñu borom la ak lam ko ca tànn ak lam ko ca diyal
waaye sababu saayir si moom bokk na ci rawale ak njabootam mooy bokk na moom benn jiituwu ko ci ndax moom jëm moom ci boppam moom ba mu rawee yàgg na moom raw na àdduna dafa feeñ rek raw àdduna raw seytaane raw lépp ci Mbàkke Kajoor la yoonu mu juddoo xumb mu bàyyi ko fa ñëw Mbàkke Bawol lam fa bëgg mënu ko fa ndax njaboot ga jaxasoo ak nit ña mu jóge fa sañ ci Daaru Salaam jege ak Mbàkke sunu borom jox ko ndigalul mu sañ ci Touba mu ne woy ba fii sañ ci Touba dara waralu ko lu weesu bokk na ci rawale ak njaboot ndax moom raw na ba noppi te itam wax na ni li tax ba Daaru Salaam ak Touba gënal ko ci dëkk yi mooy daf leen a sañcul ngir benn xememte bu dul jaamu yàlla sañcu leen ngir bayukaay sañcu leen ngir dara lu dul jaamu yàlla képp a tax mu sañc leen loolu tax ñu gënal ko ci dëkk yi yéen a ji dafa sell bi mu ñëwee Touba nag rawale ak njabootam képp mooy li mooy li gën a feeñ mooy li gën a fis ci li ndax li mu bëgg a def ngir mu def ko ci nit day nekk ci barab bu mu moom ndax li mu bëgg a def bu nekkee ci barab bu mu moomul dana ci bari loo xam ne du ko sañ ndax gis nga ba mu nekkee Mbàkke Bawol coow ya daa bari lool ak yeneen ya nga xam ni moo tax mujj bàyyi ko fa dem sañc Daaru Salaam bàyyi ko fa dem sañc Touba ginnaaw nag sawar awale ak njabootam képp moo tax wala mooy li jiitu ci li tax mu sañc dëkk bi kon lii sëriñ bi digle daa feddali loolee rek sëriñ bi dafa dellu si loolu feddali ko day tasfiya ba sëriñ bi defoon mu bañ li ko naxal ndax sëriñ bi daa segg ba ñëw ba fii sañc fi dël fi ñu fi dël wax ni mu bëgg dëkk bi ma doxe ni dëkk bi nii ni doxe booba ba léegi nag bu amee lu jóg nar koo rax loolu kon moom daa war a jóg wax ci kon lii mu def lu mu war a def la te dara jublu ko ci lu weesu du xatal du dara waaye sellal dëkk bi tasfiya bi sëriñ bi defoon sellal gi mu seddana dëkk bi segg ba sellal ko lay bañ lu ko naxal loolu rek mooy li nga xam ne mooy sabab si macha allah jërëjëf sëriñ Habibou kon bu fekkee ni dégg nañ sa wax dafay mel ni sëñ Muntaxa kàddu yi nga xamee ni si moom la yëkkati barki démb jëmale ko ci dëkk bi dafa feddliwaat wala dafa yeesalaat wala dafa fàttaliwaat cosaanu dëkk bi ndax léeg-léeg itam di fàttaliwaat cosaan dafay baax ci biir déclaration sëriñ bi wala ci ndénkaaneb sëriñ bi wax ñu ni nañ jàpp ci li sëñ Touba jàppan te mooy cosaan li loola tudd na ca mazhabul malikiya ndi ngirum imam malik ci biir loola itam tudd na ca aqidatul ashaira waaye tudd na ca tasawuful junayd yi ñu bëgg a xam loolu nooñ ko mën a li ñuy wax taqribul mafahim nooñ ci mën a gën a ñëwale ba njaboot gi gën koo mën a dégg ba mën cee gën a mën a tënku. waaw yooyu xam nga mbirum diine la mbirum lislaam la lislaam it dafa teg woon ci ay yoon dafa teg woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla yónnee bu mu ñëwee it dafa indi ay xawaid ay yoon yoo xamante ne ay ponk yoo xamante ne ci la lislaam tënku dox ci ba saxaaba yi dox ci ginnaaw bu mu ci doxee ba saxaaba yi dox ci ba jàll ba taabi'oon yi yoon ñooy des ci ñoom yëf yi tàmbalee def ay pàcc ndax bi muy saxaaba yi képp du ay pàcc déggiin yi nag wuute woon ne moom loolu ca saxaaba yi la tàmbalee déggiin yi wuute ca saxaaba yi la tàmbalee ak ña leen di topp ba kenn ku ne ka la jàngal ka ko jàngal ba ca saxaaba ya aw déggiinam nga yor déggiin yooyu nag yëpp yu rafet la woon yëpp yu baax la woon yëpp yu tege ci yoon la woon bi jamono demee nag ba islam tas ba ñeneen ñu dul ay arab dugg ci ñeneen ñoo xamante ni yoroon nañ yeneen a xalaat ak yeneen a xam-xam ay falsafa yi nga xam dugg ci dañoo daal di def nag tafarruqul aara yi ñu daal di koy tàqale kenn ku nekk di génne sa xalaat kenn ku nekk di yeesal di génne léegi nag bi loolu amee li nga xam ni mooy pas-pas te lislaam ñett yi rek la pas-pas ak jëf ak sellal pas-pas ak jëf ak sellal yooyu benn bu ci ne li ma wax nii ay aara da cee bari lool ay xalaat yu bokkut ak kilifa yoo xam ne wax nañu ci ahlu sunnati wal jamaa nag pas-pas bi nga xam ne moom lañ gën a tànn te moo leen ci gënal mooy aqidatul ashari imaamul ashari pas-pasam mooy bi nga xamante ni moo gën a tege ci aw yoon nga xam ne gis nañ ni amul dara lu ci rax loo xamante ni lii mënees na ci wax dara loolu moo tax mu tànn ko am na yeneen aqaid yoo xam ne ak yeneen pas-pas yoo xam ne ñeneen nit ñi ñoo koy wax bari na lool waaye mun daal bi ñu tànn
nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa tànn mooy aqidatul ashari mooy ni ñu gëme yàlla boo ko bëggee xam demal jàngi téereb sëriñ bi ñuy wax Mawaahibul Quddus boo ko jàngee da nga gis mu wax ci lépp lu aji ci pas-pas lépp lu aji ci pas-pas gëm yàlla ak liy ndëgëral gëm ak la koy sellal ak yem war a àndal lépp ma ngi ci téere boobu lépp mi ngi ko teg ci gis-gisu al ashari yi tegu ko ci yeneen gis-gis am na yeneen gis-gis yoo xam ne am nañ yeneen wax yu ñuy wax waaye aqidatul ashari yi daal mooy bi nga xam ne moo gën a digg doomu ci pas-pas yi mooy pas-pas ahlu sunnati wal jamaa nga xam ne ku ci tege moom yaa ngi ci kaw yoon wi loolu tax sëriñ bi ne aqidatul ashari la ci la sëriñ bi nekkoon ba ca tege mooy fiqhul maliki yi fuqahaa yi dañoo bari ay moom it ay ngir xam nga ay ngir dafa bari te ñeenti ngir yi ci gën a siiw te moom nga xam ne ñooy dox ba ne gën ni yeneen yi ci des sax yi ci ëpp disparaître nañ yi ci des itam bareetuñu daal ñeent yi daal ñooy yi ci gën a siiw muy maliki hambali shafii kii xanafi ñeent yooyu ñooy yi ci gën a yooyu ñooy ci yëpp nag yi sunna lañ yëpp mazhab yi sunna lañ waaye nag bi nga xam ni moom la ci sëriñ bi tànn moom mooy mazhabul maliki ndax moom moo njëkk ci réew mi bi islam di dugg ci réew mi mazhabul maliki la fi duggaale ñoo fi duggandoo bi islam duggee ci réew mi la fi mazhabul maliki dugg ña ko fi dugal ci mazhabul maliki la ñu ne te boo gisee sowu jant gi li ci gën a bari ci mazhabul maliki la ñu ne yaatu na lool ci àdduna yaatu na ba ci réewi golfe yi yaatu na fu ne sëñ bi nag moom ñeenti ngir yi boobu la ci tànn ne nañ ci doxal sunu ngir mooy nii nga xam ni noonu la ñuy jaamoo yàlla fii noonu la ñuy jullee fii léeg-léeg nga gis ñeneen ñu def lu wuuteeg loolu waaye ñoo dañoo nekk ci yeneen i mazahib yoo xam ne doo leen xool doo leen roy la ñu nekk la ñu defet am na fuñ ko teg waaye ñun bokku nag li nga xam ne moom leen def leen kon noonu li ñu tànnal te sëriñ bi digal nu def ko noonu nu tënku ci mooy mazhabul maliki mag ñi tàmbali woon nañ koo roy te ndax moom gis nañ ko mu def loo xam ne mag ñi tàmbali bokk cee roy mu ne leen déedéet bu leen ma roy bu ngeen gisee ma def lu wuute ngir mi bu leen ma ci roy ndax man am ngir tënkatuma waaye yéen tënku leen ci ngir mi waaw tënku leen ci ngirum Malik bu leen ma ci roy ndax man am ngir tënkatuma kon ngirum Malik leen sëriñ bi Tuubaa jox ndigal ñu war cee nekk loolu tax sëriñ bi ne ak ngirum Malik tasawuful Junaydi tasawuf dafa bari ay xam moom moo gën a bari ay danger gën a bari ay xam foofu sax ba nañu dugg ci tasawufu Junaydi yi tasawuf dafa bari na ay mafahim bari na ay déggin bari naa tam ñu baree bari ñoo xam ñoo ngi koy joxoñ baaraamu tiima mabdaiyan lan mooy mafhumu tasawuf mooy al ihsaan ponk la ci ñetti ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam al ihsaan mooy benn bi al tawxid fiq tasawuf ihsaan kon al iman wal islam wal ihsaan mooy benn bi ihsaan nag mooy rafetal nag ci la waa tasawuf ci loolu lañ ko jëlee mooy segg bay rafetal ni nga boo jaamu yàlla njàpp ak julli jàng ak sëgg ak siggi ak nangam yooyu fiqe koy lijjanti waaye tasawuf nag mu ngi lijjanti la ci biir ndax sell na ndax yéene ji sell na ndax teewlu nga ko ndax nangam loolu la tasawuf di lijjanti yéene ji sell ja ak teel na xam tasawuf dañ ni boo jullee ba julli gi egg te teewlu woo ko ñoom jàpp nañ yàkku julli di yéen a yem te bu dee faqih bi moom jàpp nañ ni julli gi amul lu mu cee lijjanti moom ginnaaw sëgg bi ak sigg bi rafet na rek ak njàng mi moom amul lu mu cee lijjanti julli nga kee nag dani teewlu ga nga war a def boo ko deful ba julli gi jeex te teewlu woo ko yàkku julli di yéen a yem daanaka loolu mooy sellal googu ak seen ci yëpp jaamu yàlla yu mu doon yu ne nag sellal googu ci la tasawuf mooy ihsaan ci la tasawuf jógee loolu nag ci la xalaat yi nag bari xalaat yi itam nag bari na ci ñoo xam ne lu baax leen tax a jóg waaye am na ci ñoo xam ne lu baax taxu leen a jóg ndax lépp a ngi ci biir ñoo xam ne yàq rek leen tax a jóg loolu nag mooy law ba nëgë ni loolu ñi nga xam ni jóguñu ngir defar loolu moom mi ngi law ba nëgë ni ba fii ñu toll mi ngi ci biir islam ñoo xam ni dafa mel ne ñoo xam ne dañu leen di liggéeyloo dara du seen yitte lu weesu yàq ak déstabiliser nit ñi ak yàq pas-pas yi ba nga xamante nit ñi duutuñu dooni jullit am na sax président bu fi ma sa nekk boo xam ne dégg naa dani nit ñi ne mënuma leen a tey dooni jullit waaye danaa fexe ba ñu doon jullit yoo xam ni seen xotti jullit waaw noonu la ko waxee danaa fexe ba ñu doon xotti jullit
nga xam ne seen jullit du rafet loolu nag la tasawuf di lijjanti. tasawuf ko kon dafa mel ni ay xaaj la wala bu fekkee bëgguma xaabaabal mën naa ni ay gisin la tasawuful imaam Junaydi yi lan mooy xusuusiyam ba tax sëriñ bi tànnal ñu ko sëñ Muntaxa tam feddaliwaat ko ci ndigal li mujj joxe. xusuusiyam imaam Junaydi mooy gën cee sellale gën cee tegale ci yoon gën cee tege ci sunna ndax lu mu doon lu ne da nga koy teg ci sunna da nga koy lépp loo xam ne juyee nag sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek loola du baax waaw ku la gën a dëppoo ak sunna moo la gën le imaam Junaydi nag tasawufam lépp dafa tege ci sunna lépp dafa tege ci sunna ñi nga xam ne nag ñooy linkaar ak def yëf ñooy ñi nga xam ne ñoom tasawuf ci boppam la ñu kontar ndax tasawuf lañ ñu amul cosaan te fekk loolu ñàkkul dégg rek la waaye koo xam ihsaan gëstu ko ba ci biir da nga xam ne tasawuf am na cosaan sa imaam Junaydi nag ihsaan ba sallallahu alayhi wa sallam andi woon sahaaba yi daan ci dund na sahaaba yi daan dunde na yonent bi daan dunde nañ daan jaamoo yàlla imaam Junaydi foofu la ko teg nga xam ne amul genn wuute amul lenn lu ñu ci mën a wax loolu la nit ñu baax ñëpp moom lañ tànn ndax dafa gën a dëppoo ak sunna loolu rek la gën a dëppoo gi ak yoon gën a dëppoo gi ak sunna rek loolu rek mooy tasawuf imaam. nga xam maanaam mën nañ ni daal mu baalaxa amu ci gàttañ liwul ba dara mànk ci waaye xaabaabalul te ba ñu dugal ci loo xam ne ci bokku ci li ñuy wax alwasatiya ci deuxième ñaar yëpp dafa am ñu xaabaabal am ñu manqué la moom nag daan ne ci digg bi. ci deuxième point bi ci déclaration Serigne Mountakha wala boog ci ndigal li Serigne bi joxe barki démb bokk na ci lu jëm ci wàllu l'école yi ak ci lu jëm ci wàllu béréb yi jullikaay yi foofu nag yaakaar naa war nga fee mën a addu ndax nga baal maa ngi doon waxtaan ak menn mbokk rek mu naa ma sëñ Saliou Mbacke bi mu lay def imam boobu 18 ans nga am fukki at ak juróom-ñett am na mbokk ma doon wax lu mel noonu kon foofu yaakaar naa am na la fi mën a kii maanaam système éducatif ak école yi ci dëkk bi kenn ku ne ak sa programme kenn ku ne ak la ngay jàngale xataa ba ci bérébu jullikaay yi sax da ngay jëm ci biir juma gis ñuy jullee ne dem ci biir juma gis ñuy jullee ne ci dëkk boo xam ne ci kenn moo ko sosoon li hadafin muayyan nan la ñu war a mën a def ba def taxayyut ci bëgg-bëggu sëriñ bi si juma yi ak jàngukaay yi comme ni mu ko bëggee ci dëkk bi. loolu nag mooy li tax sëñ bi di wax loolu mooy dëgg-dëgg waxi sëriñ bi. ndax Sëñ Tuubaa bi mu sañc dëkk bi daal nu mu ko bëggee woon noonu mu ko bëggee woon li ma Sëriñ Saliou daan wax lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa defu ko woon wala waxu ko fasuma ko yéene def fasuma ko yéene wax du ma cay bokk dëkk bi ni muy doxee daf fee raw waaye tàmbali woon na bu yàgg Sëriñ Saliou li ko naqare woon ci dëkk bi bari na lool ci xeeti doxin yoo xam ne bokkul ak ni sëriñ bi bëggee dëkk bi ba ci dëkkiin yi ba ci jàkka yi ba ci jumaa yi ba ci jàngu yi yëpp bu ci nekk am na ci lu ko naqari woon woo na ma bis boo xam ni dañuy waxtaan ci leneen la doon waxtaan sax yu bari ndax ñaare bu jotaan masaay yaatu waxtaan lu ne dana ca laal waxtaan yu bay egg ci ne dëkk bi day am na lu fiy dox loo xam ne dégg naa ko yoo xam ne metti na ma lool ndax dégg naa ñu ni am na ñu fi jàngaliin wu bokkul ak wu sëriñ bi ak ñu fi doxin ay ba ci ay jàkka yoo xam ne dañuy doxee noo xam ne bokkul ak doxinu dëkk bi loolu nag metti na ma lool te bëgg naa mu dañ lépp lu ngeen ci mën na ngeen ko def daa di ma ni wool ma Saliou Sylla ak Cheikh Awa Balla Gueye ñoom ñaar ñooñu la ma woo leen ba ci roog si kanamam mu wax lii ñuy dégg ñàkkul ñeneen ñu mu ko wax nga xam ni lu ko metti la woon ci dëkk bi nii jàkka yi demee amul benn organisation fu nekk rek ñu def fa jàkka fu nekk ñu def fa jumaa dafa daan wax ni jàkka maanaam dafa am place du ca génn fu ne la ñuy def jàkka dafa daan wax ni mbedd kenn du ca def jàkka ab réservé kenn du ca def jàkka réservé dafa am lu ko tax a jóg jàkka nag am na place yu ko tax a jóg ndax lu yem loo xamante ne lii jàkka mën na faa réservé dañ ko fay def ngir ëllëg si biir bu ñu soxlaa hôpital bu ñu soxlaa ci yi nga xamante ne nit ñi dañ ko soxla ñu def ko fa loolu moo tax réservé yi jóg waaye jàkka taxu ko jóg biir kër yi ko réservé def jàkka kenn wërta jënd pàkk di ko def juma wala nga di ko def jàkka déedéet dañoo war a seet am na barab yoo xam ne jàkka rek a tax ñu bàyyi ko fa nee na mu ne mi ngi ci natt bi bu ko defee bu ñu ko yemale woon ci yooyu nag jàkka yi dana tëdd fa mu war a tëdd waaye yëg naa ni yemale wuñ ko te fu ne ña ngi fay def jàkka jàngukaay yi it fu ne ña ngi fay def jàngukaay boo xam ne loolu na la ñuy jàngale loolu bokk na ci li nga xam ne ñaxtu woon na ko ba am jàkk seetloo woon na ma fi ay jàkka yoo xam ne dem naa fi ba seeti ba nga xam ne ba mu naree ëppi loxo maa mujj seralaat ko waaye lañ doon dox ci jàkka ji sax am na lu ca laal waaye
dañ ko ëppaloon ba nga xam ne nar naa nañ ko bëggoon a jàppe bu ñu ko ne jàppe woon day ñaaw ci dégg maa mujj dem ci moom saralaat ko ba mu sedd waaye lu ko metti la woon nii dëkk bi doxee kon rawatina nag jamono yi ñu toll daara yi am na fi daara yoo xam ne ñu ngi jàng la sëriñ bi digle woon ci lañ nekk ñun ñëpp moom lañ jàng réew mi ñëpp moom lañ jàng sëñ moom lañu tànnal daa dina kaamili xab si nag ñu ngi ko fi andi waaye bëgguma mu dugg ci daara yi maa ngi mu ko yorit na nga ko denc bu ko defee boo sa soxlaa yow di ci jëfandikoo waaye gone yi moom bu ñu gis kaamili xab si bu ñu ko sax gis ndax da leen di jaxase te wëreesu leen a jaxase te it bii lañ ñu tànnal te doy na kon nag moom nañ fexe ba muy dugg ci bu muy dugg ci daara bu muy dugg ci daara yi dañuy jàngale ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëggoon muy wars bi jaamu yàlla gi nañ ko teg ci masabul maliki ni ko wax masabul maliki gis nañ ko xam nañ ñi nga xam ni moom lay bëgg ak yi muy bañ nañ ko ci teg jàkkee yi itam mu bëggoon lool ñu régler leen ba ñu waaye fii jamono yii nu toll ku na xam ne ni dëkk bi ni jàkkee yi demee ñaaw gi ëpp na ñu jumaa yi demee ñaaw gi ëpp na ndax jumaa nekki nii keneen ñëw wutu teereem wala mu jënd pàkkam def daa def jumaa ci wet ga nga xam ne bu ñuy jàng sax bu imaam jàng sax jumaa yi dañuy déggante loolu am na fi léegi te daanaka jenn du ci fees loolu tey mashabul maliki xam nga ni nanguwut benn mashab sax nanguwu nga xam nga jumaa moom dañ daan wax bu njëkk benn lay doon cib dëkk lu dëkk rëy benn lay doon cib dëkk ginnaaw bi lañ génne yeneen ifta yoo xam ni dañ ci jublu rek noppal nit ñi ndax dëkk dana rëyaay boo xamee ni jóge am na foo xam ne jóge fa julli ji jumaa daanaka doo ko xaw a man waaye bu njëkk jumaa benn lay doon ci dëkk ginnaaw nag dem nañ ba nangu ko ba daganal ko léegi quartier bu ne benn jumaa doy na ci waaye léegi da nga gis benn quartier jumaa fii jumaa fee surtout ci dëkk bi loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom day ñaawalu der day mel ne dëkk bi kenn ku xam dara nekku fi loolu nag moom sëñ bi da ko bañal fàttali fi ñu toll barakallah fi jërë xam naa kon sëñ bi sa kàddu gu mujj rek ban nasiha ban laay biir ngay jël jëmale ko ci taalibe yi nga xamee ci wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañoo gàddaayeen suñu suufu maam ak suñu suufu cosaan ñëw fekk sëriñ bi ci dëkk bi yaakaar naa nag ku ñëw ci dëkku jàmbur lu xéewal ya bari waroo fàtte démb la fi andi woon ba saa yu sëriñ bi yëkkateetee kàddoom ñun ñëpp ñu tënku ci li sëriñ bi bëgg ci jàkka yi ñu doxale ko noonu li mu bëgg ci daara alquran yi ñu doxale ko noonu li mu bëgg ci dëkk bi lépp tam ñu doxal noonu képp ku mu jox responsabilité ñu topp sa gannaaw jàppale ci responsabilité boobu gën kàddu yi ngay yëkkati jëmale ko ci askan bi waaw dëkk bi nag dafa am natt bu ñu dal dafa am faraax boo xam ni ñenn ñi moom lañuy ca la ñuy occasionné di occupé faraax yooyu ndax dafa am espace yoo xam ne dafa vide nag dafa yomb occupé loolu mooy dëkk bi liggéey bi ci war dëgg amagut xalifa bi jàmbaar la lool waaye ndimbal li des na la daloon Serigne Saliou ba mu amul naqari ci dëkk bi jàmbaar la woon amoon na idée yu baax amoon na gis-gis yu baax alal jaa ngi fi woon waaye jàppale gi ñu ko war a jàppale ba li mu bëgg am moo desoon bu ma la ci misaal sax dama misaal am na bis mu woo ñu maag Saliou Sylla ne nangam ak nangam damaa naqari ci dëkk bi ma bëgg du ngeen ko mën a saafara waaye ngeen dugg ci gëstul ma ko ba ñëw leeral ma lépp ban ca duggee ban ko ne càpp coow la jur loo xam ni ñoom sëñ bi daan mujj woon ne bàyyi leen te ña jiite woon coow la ñooy ñi ko war a defar loolu nag mooy am ci dëkk bi ba léegi nga xam sëñ bi daan mujj woon ne ginnaaw lii la nar a jur sooy boo ngeen bàyyi ko ma jàpp ci yàlla loolu xam nga ne dara jëru ko ba fii ñu toll nag vidde boobu dafee ne ndax dëkk bi dañoo joxul borom xam-xam gëdd bi ñu ko war a jox dëkk bi dañoo xamul sax borom xam-xam sëriñ la ñu xam te xam nga sëriñ ak borom xam-xam bokkut sëriñ ci ni ko nit ñi tudde mooy doomi sëriñ ndét dëkk bi nag doomi sëriñ la ñu considéré wuñu borom xam-xam loolu moo tax borom xam-xam yi mënuñoo liggéey dara te liggéey bii borom xam-xam yi ñoo ko war a liggéey wana koy misaal ku ñuy wax sëñ Moxtaar Fay ca mooy bu xam nga ko Moxtaar Fay ca mooy bu kenn ku ko raw newul ci dëkk bi ku ko ëpp culture newul ci dëkk bi ku ko ëppum xel newul ci dëkk bi mu ni yogg di nirub donga waaye fa mu ne bu fa gisee lu mu war a saafara ñëmuwut sax a wax ndax boo waxoon ñu taaj ko ci àndam te moom mën na faa saafara lu bari ndax moom mi ngi jaxasoo nit ñi xam lépp non dama ko tudd moom waaye quartier boo dem ñu mel noonu ñu baree nga fa ñoo xam ni dañuy bari xam dëkk bi man faa lijjanti lu bari waaye kenn joxu leen gëdd buñ mën a lijjanti dara bu fekkonte ni tey ñii nga xam ne ñoo ñuy wax ne ñooy dugg ci dëkk bi di occupé di yàq ñooñu dañoo favoriser seen borom xam-xam
ba jox leen gëdd yoo xam ni ak capacité yoo xam ni moo tax ñu man li ñu man ñun nag sunuy borom xam-xam dañ leen seet loolu mooy natt bi yoon yi comme ku ñu borom xam-xam sëriñ la ñu xam nit ñi fii ne boo dëkkee yax borom Maxtaar Fay fee mu dëkk bis bu génnoon bëgg a wax dara gone gu tuutee koy tàcc ba àndam du ñu may wax ab sëriñ moo mën a wax wéy waaye borom xam-xam considéré wuñ ko loolu nag fii mi ngi fi lii sëriñ bi bëgg mu saafaraw du saafaraw fokk ñu di sëñ Muntaxa nag mi ngi ciy jëm lim man ndax woote bi muy woo borom xam-xam yi gis nga université bi jàngukaay yi bi mu ne cap la wax ni itam jëpp mooy jàng di woo borom xam-xam yi di leen teral mag ñi ak ndaw ñi at mu ne mu def ay jataay yoo xam ne mag ñi ak ndaw ñi borom xam-xam yi di favoriser borom xam-xam yi di waaye li sëñ Moustapha dem waxoon rahmatullahi alayhi ba ñu dajee daje bu njëkk ba daje bu ñaareel ba ñetteel ba dani di dajee tasaaroo te dara du fa génn amul benn njëriñ at mu ne ñu woonu ñu daje ñu jog toggal ñu lekk waxtaan tasaaroo jóg fi dara du fa génn ab dara bu daje borom xam-xam dafa war a am résolution bu fa génn boo xam ni dañ koy joxe nit ñi di ko jëriñoo waaye loola du ci am bu ñu dajee bu ñu waxtaan itam loola du sëriñ ba ci borom xam voilà moom organisateur yi la sëriñ moom lim man def na ko favoriser xam-xam favoriser borom xam-xam yi jox leen gëdd teral leen wone leen ci kanamu nit ñi loolu la man li ci des nag borom xam-xam yi ñoo mën a organiser nañu organiser jox borom xam-xam yi ci gox yi ay kàddu boole leen Moxtaar Fay fee mu ne chef de village baa ko fa ëpp doole Mbàkke yaa ko fa ëpp doole Serigne saa ko fa ëpp doole ñëpp ko fa doole mënu fa dara te la mu fa man kenn ci ñoom ñu mënu ko fa la mu fa man ci xam-xam ak xam-gam xam barab ba ak xam-xam gam xam nit ña kenn ci ñoom mënu ko fa waaye mënu fa dara ndax amu fa baat bu fekk ba déggoonte ni nag nii ñu joxee Rawdu Rayaahiin sëñ Ahmadou Badawi jiite ko yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér buñ ko joxoon pouvoir plein boo xamante ni bi day am baat bu wér boo xamante day mën a dogal moom itam borom xam-xam yi muy samp ci gox yi gox wane mu dem fa ne diw mii lañ fi teg imaam yi chef de quartier bi ñu woo ko mu ñëw diw mii dañ ko liggéeyloo ci gox bi li ñu ko liggéey loolu lépp lu mu ci nekk na nga ko ci jàppale te boo ko genn gàllankoor wax ko imaam yi wax ko notable ya fa ne borom xam-xam ba dana am fit liggéey waaye dafa am ku doon wax sax ne Touba fii ne fi mu toll ci xelum doomu aadama sëñ bi nag moo am bëgg-bëggam ab gisinam moo sut sunu gisin moo ñu mag la mu xamuñu ko ci wàllu saayir baatin moom dama koo jëlale mais ci wàllu saayir dafa am ñu wax ni Touba fi ne fii mu toll jaadootul nit di fi nekk chef de village wala nga fi nekk chef de quartier te mëtoo imam nekkoo borom xam-xam am na ñoo xam loolu la ñu wax dañ ne loolu moo mën a régler problème bi chef de village yi ak délégué de quartier yeeg yëpp kenn ku ci nekk fi ne war ngaa mën a taxaw ci jumaa xutba mboolem ahkaamu charia war nga ko mën a xam lépp lu aju ci wàllu fiqatam war nga ko mën a xam bala ngaa mën a yor responsabilité yooyu. loolu moo wér ndax dëkk bi dëkkub diine la diine ko sanc kon ku fi doon njiit ko ci fànn gu mu doon gune war ngaa maîtriser sa diine ba xam nooy liggéey loolu moom mooy li wér loolu moom bu ñu ko mënoon chef de quartier yi imam yi noddukat yi ndax même imam yi sax am na ci ñoo xam ne xamuñu dara la koy def nag mooy borom amam day am borom alal day am alal rek dem seet benn espace wala ci kanamu këram mu daal di fay def juma daal di ko fay baax nga xam ne bu sabaxee juma ji noppi na ci koñ ba mën nañoo wër boo koñ ba daj daanaka duñu fa gis ku mat imam ña fa tànn rek ñooy jiite bu ko defee loolu itam xam nga du amul solo loolu mooy lu organisé wu tegul ci benn yoon loolu kooku wax daal mooy li nga xam ne moo wér bu ñu ko mënoon chef de quartier yi yëpp nañ leen def ñoo xam ne maîtriser nañ seen diine ndax dëkk bi dëkkub diine la nga xam ne chef de quartier bu ne dana xam li diine bañ danga te am ba noppi nag am pouvoiru saafara ko ndax yor ñaari pouvoir yëpp mooy tax liggéey bi jag soo ko xamee te amoo pouvoiru saafara ko du jariñ soo amee pouvoiru saafara ko te xamoo ko du jariñ bu ko defee yéen ñaar bu ñu leen boolee bu ngeen déggoo te du jariñ kon bu fekkente ni mënuñoo def fexe ba loolu lépp am kon nag ñu di leen boole te fexe ñuy déggoo borom xam-xam bi fi ne ak chef de quartier bi ñu wax chef de quartier bi nekk ci fànn gii na nga ko ciy déglu lépp lu mu la ci wax na nga ci ànd ak moom bu ko defee kooku bu boobaa dana am sañ-sañu liggéey waaye borom xam-xam yi ci dëkk bi mënuñ ci dëkk bi dara amuñ benn sañ-sañ ba sëñ bi waxee ba bàyyi itam danañ ci jéem ndax lii sëñ bi bu ma ko waxee ak fii ma toog musuma toog ci jataay di waxtaan te laaluma loolu muy dëji muy jàng yi muy cant yi fu ma fi toog di waxtaan jaar na laal naa lii moom amul boobaak léegi mosuma ko ñàkk a dem
waaye du faaliya bi du am demewut noonu waaw ndax benn part amoo ko. macha allah xam naa kon bala ñoo bañ a gudd rek ñu bàyyi la nga yëkkat sa kàddu sàggatoo beneen yoon incha allah. xanaa di sant Serigne Mountakha te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ci barke Sëñ Tuubaa di ñaanal Serigne Ahmadul Badawi mi nga xam ni moo jiite Rawdu Rayahin ak Serigne Afia Boussam mi nga xam ni mu jiite Muxaddamatul Xidma muy daayira yoo xam ne daayira xam-xam la yal na leen yàlla dëgëral may leen kattan may leen doole may leen alal may leen lépp ba lii sëriñ bi bëgg ñu mën koo appliquer ci dëkk bi na mu waree te itam di ñaan suñu kilifa yi nga xam ne ñoo yilif quartier yi ñu nangul ñooñu te xam ni léegi sëñ bi li ñuy liggéeyal noo ngi leen di ñaanal daal di ñaan noo ngi leen di ñaanal sëriñ bi suñu borom may ko fan mu gudd ak wér seen kii bi itam jumtuwaay bi itam yàlla na ko yàlla yàkkali ba mu egg fépp fu ngeen bëgg mu egg fa ngir liggéeyukaay rek la liggéey sëriñ bi dong la noo ngi ñaanal nag sëñ Maam Mor sëñ Murtala du ma ko fàtte mukk dama koy faral di wax surtout saa su ma rombee université bi danaa ne kii wallaay yàlla xam ne ni ñëpp bu ñu defoon ni moom kon dëkk bi dana aw yoon ndax dara du itam lu weesu jàng dafa di jàngukaay tabaxul li kër jëndu li oto deful dara kenn gisu ko ci dara lépp lu mu am mi ngi koy def ci école yi ngir ñu jàng kooku nag wax dëgg yàlla ñëpp ko war a sant ñëpp ko war a ñaanal ndax li borom dëkk bi bëggoon ci dëkk bi de moom mi ngi ci yàlla na ko yàlla dëgëral te may ko fan wu gudd te lépp lu mu bëgg sunu borom may ko bam ba liggéey mi mën a egg te ñaan ñi ci des def ne moom am na nag ñu koy roy waaye ñëpp rek dañoo war a def ne moom dana yàlla dimbali si barke sëñ ci waa jërëjëf barakallahu fiik jërëjëf macha allah xam naa fi ngay ñaanale sëñ Maam Mor sax dafa daje ak ñaari bis yi ñu weesu rek muy altine le 2 ak talaata le 3 ndaje bu ñu doon woote ca Dakar nga xam ne ci kuréel gi lëkkale université islamique si àddina bi yëpp nga xam ne mat nañu ñeenti téeméer foofu la ñu daje woon di waxtaan ak moom di sottatee xalaat waaye di sàkku xelam nag ak doxinam moom sëñ Maam Mor démbatem ñenn si ñoom ndaam la ñu yendu muy démb ci àllarba ji su ma jumul yemoo ak ñeenti fan année scolaire bi ñu génn faculté bi nekk ndaam fukki élèves ak juróom-ñaar ya nga xam ñoo fa am mention yu baax ñu leen jox seen diplôme d'honneur fii ngay koy waxee itam mën nañu ne ay cadres yu bare fi ne génn nañ ci ICAP ñenn ñi ñoo ngi bitim réew ci université sëñ Maam Mor bi ba tey ay fonctionnaires yu kawe lañ ci àddina bi loolu kon dafay mel ni sax ñaan nga gën a ñaan rek yàlla xeb dolli incha allah ndax jàmbaar la te ku dem fii ci Daaru Sow yaakaar naa maa ngi doon tooñ benn waaye naa ko sëñ Maam Mor suufam ci nekk Daaru Sow nga xamee ci juróomi faculté la fa bëgg a def yaakaar naa man su ma ko amoon dinaa fa def kër gu xaw a doy waar. wallaay yàlla xam na ko li nga wax moo wér ku romb foofu rek sa xol dana sedd mu wóor la ni kii bu ñëpp defoon ne moom rek la dëkk bi dana jàpp yàlla na ko yàlla kattanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ba mu wéyee liggéeyu waajuram ba liggéeyu maamam ba àdduna bépp diggu ko donc koy ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf mbokk yi kon yéen itam jërë ngeen jëf ñuy sant bu baax a baax Serigne Abibou Diop ibnu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana di ko xam sëñ Saliou moo ko léppal yaakaar naa bu waxee war naa wax bu waxul itam war naa wax ndax daraam génnul yoon wi léppam ndigal la ci toolum ndigal lay xëy di ci gontu yàlla nañu yàlla may dégg ak topp jërë ngeen jëf. ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.